Salaamaaleykum mbokk internet yeen ñi nga xamantene yeen ay sétane wa bari bagage tv wa comme ni ngeen ko gisee rek tay ñi ngi ni déplacer wu ñew ba sali ñew ci buntu hôtel la medina bu sali and fek sunu artiste sunu max sunu xarit sunu lepp ñu nan ko soxu bébé mi fi and ak ay artiste invité ak ay fansam bëgg fe ñew defilu kenn du lu xol dal yaama gëna xam légui dal nañ leen dugg xol numuy démé ci biir dafa melni yef ye ngi neex de dafa melni dal dina doy waar wa assalamu alaykum soxu nuyu nañ la ñu ngi len fay bu baax ba yaangi am jamm bu baax may am jamm ju bari alhamdullilah mashallah ah tay de mom dañu ñewon tay biir medina fekk la fi dal yak say fans nga nar leena begal wa gis nga mu doon lu reey ci man mashallah alhamdullilah ah tay bok say fans tay lan nga len naral ah wa lu neex rek ndax ki la bëgg mom jar na daw ba de ta tay ñom luma def ci ñom rek daf ma war te fi luma fi di way doyut wa donc tay mom dinañ ko neexal bam neex inshallah wa dafa melni organisation yi mi ngi dox nice ndax ma ngi gis xalé yi def sen hôtel su tim soxu bébé mais sen couleur yi dal ala daw melna lool ah ma sha Allah ci ete lañ nek nak yoon lañu def ay couleur yu bax yaama gëna xam tay dal lu neex dal nga fasiyene bëggal ya dal say fans luy tak te du fay tin la na ca nongu te du bax wa déggal lool wa xalé bi lutax mu jongé yeen tim soxu bébé kuy and ak wa tim soxu bébé te do jongé lool dafa fess mi ngi tok wa contane nak contane bu baakha baakha baax c'est pas évident wota ñuy wuyu ci la surtout ak covid bi machallah alhamdullilah ma ñeu fekk fi wa tim soxu bébé wa mbour ken setanuma sante yalla bu baakha baakha baax a dépense ñom rek buñ doyalé ñu arrêté buñ doyalut app nañ ko bu bëssel inshallah wa on est prêt de machallah paré nañ bu baax mais soxu yow dafa mëni ya nga bégal say fans dé ndax sank amna ñu ci jotté interrogé wax nañ lu rafet ci yow wa alhamdullilah lool liggéey la rek wa no mel ak ñom la rek bu mo melone ñeneen du wax ci man lu rafet nit ki li nga mel ak lañ lay waxal wa mu ngi non commencé nañ kon ma ngi leen di baye benen yoon wa ok char bu rewel tour bi naka la won ali cisse ah tay la mo waralon sa to gaay da min soxu ngeene bege de wa wa cisse téléphone da ñew rek yakole soxu bébé ah yaakar na la 3 ans ngi ni